waaw waaye dañ limité diine mais xanaa xamoon ne jàkk yëpp centre culturel la waroon doon. d'accord waaw. ñu fay jàngale centre culture religieuse. waaw. d'accord. l'islam culte la quoi. la culture du savoir. bien sûr. léegi jàkk yi bu fekkoon ne am na espace bi ñuy jullee. am bibliothèque. am café. bu ñu naanee café ou thé. su boobaa am mais dafa war a am sax salle de spectacle. jàkka ji si boppam. waaw ah parce que julli ñi dañu war di béggee non. béggee bi ñëwaat na de. mais Jamil. am nga borom kër. léegi yow est-ce que des fois ça ne t'arrive pas yow nga jékki-jékki am envie dem reer yi restaurant. wala nga reer ba pare bëgg doxantu. ànd sa borom kër ak say doom ak yooyu. mais fan ngay dem. est-ce que yellul woon moom foo xam boo fa demee. di nga fa mën a bëggee te day dëppook l'islam. dëgg la. voilà. mais loolu kenn créé wu ko ci dëkk bi. wax nga dëgg de. te jàkk yi dañuy occuper espace bu bari te njëriñ amuñu ko. loolu julli waxtu juróom rek dañ ko limité. te julli bi sax dañ koy seetaan. te julli bi sax dañ koy seetaan léegi bu ñu bëggoon sax quartier bi yëpp di julli si dañuy fexe quartier bi yëpp di fréquenter jàkk bi. wax nga dëgg de léegi gis ngeen di jàkk imam bi naayib bi fay. ak néew yi ak néew yi. kii indi sarax. ñooy occupé espace bi yëpp. wallaay. bu ñu bëggee cant baare tali bi. dëgg la de. te waroo dañ mën cant sax ci biir jàkk ji. foogoon ñu defoon fa luy attiré. ah mënoon na am salle de spectacle parce que jàkk ji boo kiiwee toiture jàkk ji mën nañ fa def salle de spectacle. mais loolu est-ce que ànd naa jàkk tamit. moo ànd nag. yeneen yi ba muy jógee Màkk di dem Médine tëggaluñ ko feccaluñ ko woyaluñ ko. ah mais lan ngeen bëggati nag léegi da ngeen koy génnee ci diine ji léegi. te loolu si béggee la bokk. ah voilà. man privé. mais yaakaaroon ne jour boobu la ñu wéeroon dënd ya. ah. yaakaaroon ne jour boobu la ñu wéeroon dënd ya ba mu pare ci loolee. ndëndi. waaw. ndëndi kañ mës ta wéeru. yomal xiyam sax dañu fay tëggi ndënd. waaw non foofu tout est permis foofu naan fa sàngal sax dagan na. ah xam naa ni moom. maa ngi toog sama mbokk Ibrahima ba ngeen demee àjjana xam naa déggu sàngara yi ngeen di njëkk dem. parce que ngeen koy curiosité bi wala ni. jullit bi. d'accord d'accord. mooy woon ci tarixa ba léegi de pareegu. comprendre nga. waaw ñuy tarixa ça c'est vrai. tarixa li ko tax a jóg mooy yóbbu ni xamal ni ki ci yàlla. bon dafa changé nag format bi quoi parce que dañ ko gën a yaatal. parce que bu njëkk ba tarixa c'était que pour ñi nga xamante ne réussir nañ première phase de l'islam bi dem ba jub. doo ko entamé parce que yàlla moo ne. sama jaam bi du denc di ma jëfe sama ndigal bàyyi samay tere. di jëfe ay naafila nawaafil ngir jege ma. fi muy mujjee mooy. bu defee benn pas jëm si ci man ma def fukk ñëw ci moom. naafila day tax nga jege yàlla. ngay jege yàlla. kon loolu tax gars yi def xiyaam lay li. tey très bien naafila nawaafil pour jege sa borom. léegi foofu des efforts personnels yoo xamante ni dafa mel ni yow ngay liggéey ci benn société di def ay heures supplémentaires. léegi pour jegelu yàlla surtout nag jaamu yàlla guddi yàlla daf ko bëgg. waaw mu ngi tàgg alxuraan ci lit yi nga xamante ni fajar la leen fekk joom jóg nañ bu yàgg. bay julli. yow alxuraan moment boobu yàlla daf ko soxla ko koy jàng laataa ñuy julli fajar. yaa ngi dégg wax ji. léegi yooyu. yàlla tàgg ñi nga xamante ni nelaw yi lu mu neex dañ koy dagg. Layla lu mu neex dañ koy bàyyi ci kaw lal. waaw mooy léegi nag. ñooñu bu ñu demee bay dinañ dem ba yàlla nee na dinañu dem di jege-jegalu yàlla di leen jege-jegalu bañ dem ba jaxasoo yàlla nekk bët yi ñuy xoole nekk làmmiñ bi ñuy waxee nekk nopp yi ñuy dégg. nekk te ñooñu bu ñu mësaa àgg foofu ci réalisation yàlla jeex ci yàlla. ñi xamul tam ñu jiñ leen yàlla parce que ñooñu lu ñu wax yàlla def ko. ñooñu lu ñu wax yàlla def ko.
moo tax ngay dégg léeg-léeg ñu ne am na jaam yu ne ci kaw suuf luñ ñaan yàlla yàlla def ko yàlla da leen rus ñooñu en quelque sorte sax ku leen bëgg rek texe yàlla da leen a bëgg mais ci jamono bi am na ñu mel noonu am na kay mbari nañu waaw am na diggante tarixa ak l'islam nag lan mooy différence bi non tarixa moo lay yóbbu ci l'islam jusqu'à présent laa la yaa ngi ci charia dem nga ci tarixa bi laa la goo l'islam mooy li ma la wax nga dem ba jeex ci yàlla sa lépp dëppoo ak yàlla loolu mooy dëgg-dëgg l'islam moo ne ni nit dund na ba dee te laa judd ci diine l'islam ba pratiquer diine l'islam ba dee ci diine l'islam te laalul l'islam la ko loolu am na waaw kéemaane na de kéemaane la kay léegi ku ko bëgg laa noo koy laalee comme dafa baatinu quoi mbiru xol la yàlla nee na fi may xool di àtte jàmm waaw bëtu doomu aadama du ci tegu fi may xool di àtte jàmm bëtu doomu aadama du ci tegu waaw léegi doomu aadama yi ne ci kaw suuf di àtte nag mais pour ceci ñooñ charia la ñuy àtte rek kooku charia la kooku du kooku ñiy àtte di leen kii mooy ñiy créer désordre ci société bi bàkkaarkat yi désordre la ñuy créer ci société bi rek léeg-léeg dañu yóbbu la safara nii mais normalement nii kii nga xamoon ni boo ko reyee ci boo ko àttee ci charia sax rey ko kooku taxul mu dem safara déedéet bàkkaar bi wàcc na ko ça c'est vrai kaa ma safara ko fa dem yërmande yàlla la fa yóbbu safara waaw waaw yërmande yàlla dina yóbbu ni safara waaw moo tax safara fees allahu akbar ma yaakaar ne yërmande yàlla àjjana la lay yóbbu mais ñun chaque jour dañuy ñaan yàlla nañu àtt ci yërmande yàlla nañu yàlla yërëm ku ñu àtt ci yërmande kay laa waroon a duma déet loolu succès la bu ma yërëmee kay damaa war a baal ku ñu yërëm mooy dañ laa waroon a duma baal la léegi ku yërëmul nag ku yërëmul nag dafa am yërëm am ngërëm d'accord wolof da la indil yërëm indil la ngërëm waaw yàlla dafa soxla ñu mu gërëm mais gars yi dañ fiy bàyyi ngërëm di ñaan yërëmande parce que ay tooñkat lay d'accord ñàkk jom d'accord bëgg lu yomb kan mooy ku ñu gërëm ku ñu gërëm mooy ku ñu gërëm mooy kii yittewoo sunu borom di nekk ci sunu borom ba sunu borom gërëm ko waaw kooku la yàlla di gërëm mais ki fi bàyyi li tax ñu bind ko dem ci nekk topp yu ñàkk fayda yi ba dee fekk ko ci di naan yàlla yërëm ma mais kon suñu néew yi ni jullee naan yàlla na ko yàlla yërëm kon wóoru dañuy ñaan rek gars yi moom xam nga Sénégal moom ku dee wàlliwu nga ku dee ku baax nga non comme baatu yàlla na ko yàlla yërëm boobu kon baaxul daal laa bëgg baax na kay ni ko ñaanal yàlla yërëm ko parce que tamit yàlla moom kenn xamula non dama ne kon kay nañ ñaan yàlla gërëm ko la war a yàlla non gërëm moom kenn du ko ñaan yàlla da ngay xàmmee li muy jaay ak li muy mayee ngërëmandi kenn du ko maye dañ koy jënd d'accord d'accord dañ koy jënd de même boo xoolee sax si diggante ñaari way dencante doo def lu la neex rek après sa borom kër non yàlla dafa am sa ñett yi moom yàlla du ko maye da koy jaay waaw mooy àjjana alxuraan ak albarke yàlla du ko maye da koy jaay doo fekk lu ñuy jaay nga ñëw di ko ñaan ça c'est vrai alxuraan ak albarke mooy la barke mooy loolu laal mu barke xam nga fii surtout barke naka lañ koy liggéey mbàkke yeeg faal yeeg siisi yeeg ñas yi xam nga seen barke maam la ñuy dund waaw liggéeyuñu ko d'accord moom seen sant moo leen jox garanti ndeysaan macha allah waay garanti fan garanti fu ñu waxee ni ñu sant ñu teral leen d'accord seen barke maam la mais du luñ liggéey macha allah toog muy dox bi waaw sànq da nga ne tarixa mooy gaal bi waaw léegi ñu bokk ci tarixa kon ñoom xanaa du am gaal ñoom ci tefes gi dañuy yem ne duñ jéggi de biir waay duñ jóg duñu yegg du fenn lañ dul dem déet man nag maa ngi bëgg a jommi waata mu ne maa ngi bëgg a jommi waata
billaay wallaay duñ dem ñu fenn bokkul ci tarixa duñ jéggi. duñ dem fenn ci tefes gi la ñuy yem léegi ñi xamul tarixa nag. ci tefes gi la ñuy yem duñ jéggi de. mais terewul ñu baax doon ay. déet mooy boo yemee si tefes gi kay demoo fenn. da nga baax ak àgg ci yàlla bokkul. mais ki àgg ci yàlla terewul mu baax laa wax loolu. non àgg ci yàlla weesu na baax. ah bon. baax jub ñu yóbbu la àjjana loolu problème yàlla sax ko jub pour dugal ñu àjjana de. waaw loolu laa wax mais maanaam jub ba mën a jaamu yàlla dem àjjana. mais ñoom na leen yàlla man garaawul man jullit ñi ne yàlla dugal ñëpp àjjana. man amul problème moom. mais àjjana mooy njeexital bi ñun de àjjana lay ñaan. man de àjjana la. non man ñaanuma àjjana. kon loo soxla. man. waaw àgg ci yàlla. wala àjjana li fa nekk ba mu àjjana bu ma fa dugal li fa nekk day yàqu di man àjjana ma war a ut man waa war a ut àjjana man ëpp naa àjjana. léegi àgg si yàlla nu mu dàqee àjjana. àgg si yàlla nu mu dàqee àjjana. ah non non loolu moom mënuma la ko nettali moom. mooy li ma la wax sànq waa ji doon laaj kii bu bay sëy loo yëg. non pour man nag àgg si yàlla waa dëgg fa yàlla man àjjanaam bi laa soxla. waaw baal àjjana mais moom àgg ci yàlla tamit neex na de. ah man di vraiment. gisoo soxna si li mu doon wax xanaa naan waa ji yaa may yóbbu waaw. waaw kay loolu noonu. d'accord d'accord mais li ñu wax daal tey si tarixe parce que tey ñu bëri dañuy jàpp ne tarixe bi daana nga ne ku ko amul doo yegg. doo dem fenn ci tefes gi ngay yóbbu. waaye ñu naan bidaa la nag. ah. ñu naan ay tarixe yëpp ay xeetu bokkaale la sax luy bidaa. bidaa mooy lan. laajaat naa la ko. bidaa mooy lan. laajaat naa mooy lu yonent bi deful. waaw. waaw léegi ñiy dem màkk nañ dox dem màkk buñ bañ a def bidaa. non loolu moyen de transport la. ah. moyen de transport la. ah mais la léegi nag bon moyen de transport yi jëm ci yàlla da nga yaakaar ni dafay rester archaïque comme jamono yonent bi ba léegi. jamono yonent ba rek. ba day yees. ah day yes kañ. yàlla daa am tànk ginnaaw. d'accord yow nooy définir bokkaale pour yow bokkaale mooy lan bokkaale. question boobu laa bëggoon laaj. ah kon may jégalu jàmmee déedéet benn la. bokkaale kay mooy bokkaale boo réeree yàlla rek yaa ngi ci bokkaale. ba réeree. parce que bokkaale ñaar la quoi. parce que ki dugg dañ la koy dindil ci ñaari dimension extérieur ak intérieur. boo nee ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam kooku jënd nga ci bokkaale ci biti quoi comprendre nga. mais bu fekk kooku dañ nga ci bokkaale jàpp nga ni yàlla kenn nga yonent bi moom la yàlla yónni. nga war a def ay effort nag pour purifier sa bopp ngir àgg ci yàlla. waaw. bokkaale intérieur bi nag mooy sa xol di jubli ci keneen ku dul yàlla. d'accord. xam nga yàlla dafa doy waar yàlla dafa ne bëggeel ne ko naam mu ne ko xol sa kër la. waaw. boo fa duggee bul bëgg ku dul yàlla. xol ne ko waaw. léegi xol bu bàyyee yàlla bëgg leneen loolu noo koy tudde te ñun ñu ngi fi di bëgg jabar bëgg doom bëgg alal bëgg yooyu. wallaay ni ñu ko bëggee sax xanaa bëggee wuñ ko yàlla. non mais bokkaale boobu bokk la. bokkaale boobu bokk boo nee nag yàlla ñu yàlla àtte ci yërmandeem nag foofu lañ koy teg parce que dañuy xam ni dëgg jaamu yàlla ba mérité ngërëmal sunu borom dem àjjana yombul. yombul de. c'est waaw parce que. waaw. en quelque sorte dañuy def déviation de financement. waaw. parce que yàlla dafa ne xam nga gis ak bët bokkul. waaw. yàlla dafa ne gis mu ne ko naa mu ne ko bët sa kër la boo fa duggee bul jaamu dul yàlla gis ne ko waaw mu ne ko duggal. waaw signé mu signé mu ne ko duggal. den dégg na ko naa mu ne ko nopp sa kër la boo fa duggee bul nangu déglu dul yàlla. dégg ne ko waaw mu ne ko signé mu signé. daal ne kàddu ne ko làmmiñ sa kër la boo fa duggee bul tudd lu dul yàlla. kàddu ne ko waaw mu ne ko signé mu signé. mu ne téye na ko naa mu ne ko loxo sa kër la boo fa duggee dul téye lu dul yàlla loxo ne ko waaw mu téye ne ko waaw mu ne ko signé mu signé. ne dox ne ko naa mu ne ko tànku sa kër la boo fa duggee bul dox lu dul yàlla dox ne ko waaw mu ne ko signé mu signé. mu ne xalaat ne ko naa mu ne ko xel sa kër la boo fa duggee bul xalaat lu dul yàlla xalaat ne ko waaw mu ne ko signé mu signé. ne bëgg ne ko naa mu ne ko xool sa kër la boo fa duggee bul bëgg lu dul yàlla mu signé. léegi moo tax ñu ne la yamal xiyaam dañuy téye cër bu nekk mooy wax la bu daan def. macha allah. xam nga téere yi indi nañ ko. waaw. boo weddee cër bi waxal boppam. cër bee waxal boppam la mu daan def. ndeysaan. dèjà bokkaale yaa ngi ci bokkaale bu gën a garaawati.
wallaahi. parce que alalu sunu borom yooyu yëpp dévier nga ko jox ko sa bakkan. waaw respecté pacte yi. pacte yooyu yëpp respecté woo ko. ça c'est vrai ça léegi yàlla patience rek di la may rek ngay dund. ndeysaan. di la may ngay dund rek ci yërmande mu lay may temps. yow temps boobu la yàlla di may au lieu que nga yeeslu. ressaisiru. oui. mais yow nga yaakaar àjjana rek nekk ci di persévérer ci sa déviation ba dee fekk la ci. ndeysaan. su boobaa moo tax sax ma ne la yërmande safara ba fa dem yërmande yàlla moo la fa yóbbu parce que ba la yàlla defoon stop ba nga wàccee yoon rek. su boobaa redressé dala bu yàgg. maanaam bu radicaloon. bu radicaloon. dañuy jàpp ne ñoom buñ jullee rek lu bëri li ngay wax ni duñ ko bàyyi xel dañuy jàpp ne buñ jullee rek ñoom war nañoo buñ fonkee daal waxtu julli rek. waaw looloo tax julli grave parce que fii l'islam dañ ko jàppee mooy julli juróom rek. waaw mais fa waylun lil musalliin moo tax mu ñëw ci alxuraan ñiy julli di sàggane seen julli. waaw. ku julliwul dem sax ku julliwul dem sawara te ku sàggane sa julli dem sawara kay loolu lay indi. voilà mbóot la quoi yàq la quoi am secret. parce que la ngay wax yàlla ci biir julli bi bu fekkee boo sëlmalee def leneen nag loolu noo koy tuddee. loolu yëpp yàlla la. yàlla boo taxawee di julli. waaw naan la dégg naa la de. waaw. bàyyi la ba nga sëlmal après sa comportement lay xool. li ngay def après julli. waaw. bu dee sa comportement amul cohérence ak li nga wax ci biir julli bi boobu yow da ngay fontoo ko ki julliwul sax moo la tane ndax kooku waxul dara yàlla. diggu ko naxu ko. fenu ko. dafa naturel ci li muy def. waaw mais ki julli aussi même bu julli gi. mais quand même julli moom day même bu fekkee ne tu ne respectes pas day dundal xol. et puis aussi nu mu tudd. xam nga julli aussi yéene la. maanaam yéene bi nit ki am rek ak pas-pas yi ba def ko rek donte après mi ngi tutoyé jëw wala def leneen li nga xam ne ko sul noonu mais yéene bi mu am ba ni mu def ko rek loolu rek war na payoor. booy julli lan mooy premier charte julli xam nañ ne da ngay jàpp. waaw yéene bi waaw. booy jàpp ñu ne la da ngay yéene. waaw lan mooy yéene ci nit. xol. waaw. léegi bu ñu taxawee foofu rek. xam nga xol war a ñi ko jàpp ban ndox lañ koy raxase. ndox mu set mu potable. ndox kañ raxas ndox bii ñuy naan. waaw yi raxasul xol de yi sa yaram lay raxas. ah bon. waaw. kon li raxasoo. kooku maawul xaybu loo caché. ndeysaan. maawul kawsara. yaa ngi may fàttali paa bi waxoon na. ñu koy laajte sangu seet lii mooy jiitu lii mooy mujj fii ngay yem. mu ne daanaka lépp na ko ni defee ngir jëmmi suñu borom baax na waaye problème bi mooy li ngay maanaam la tax ngay sangu la koy seetal. mooy problème est-ce que dégg nga ma. dégg naa maanaam bàkkaar gi ni koy bay sangu nee na lay seetal loolu kay nee na loolu problème mais nee na bu dee jëf ji ngay sangu rek si duusu ba. nee na daanaka rek bu ko defee ngir jëmmi suñu borom. daanaka li ñu wérante yëpp nee na amul problème noonu ko defee baax na mais nee na daal la tax ngay sangu est-ce que loolu set na loolu problème bi. bon béyatu si jàngale Cheikh Fall bi moo gën a efficace. waaw. dañ ko laajee sangu set mu ne li ngay laal bu setee noo ko sangoo baax na mais loolu setul noo ko sangoo baaxul. la mi ngi doon kon boobu gën a leer. macha allah macha allah macha allah. mais ni ñuy waxee tamit julli naka la nit ki di def ndax bu fekkee ne dañu wax ne sa xol dafa da nga war a teewlu. te léeg-léeg nit di julli ba mu yàgg xelam génn du gàtt. nay gis yàlla ci lépp rek. nay gis yàlla ci lépp rek. moo tax sànq li nga doon wax dafa am solo ci dépasse bu mat. waaw ndax léeg-léeg mu génn dem dépasse. mu génn dem ci ndaw si ñëwaat léeg-léeg mu génn. waa ji di jawar ji ëmb muy julli xaw ma timis la doon julli xaw ma. waay kàbbar di julli rek jabar ji wasin am ñaari doom te boobu waaja mi ngi xalaat xar benn xar sax amagu ko jabar ji indi ay seex. kooku koy yëgal léegi ko mu bàyyee ko ba mu julli ba pare mu ñëw ne xaw ma na ngay julli xaw ma sa soxna am na ay seex de rek waa ji ne ñaf ndeyo ñaari xar ci biir julli ne ñaari xar léegi benn laatal di loolu
c'est extraordinaire. Mënoo ko nit dafa am ay préoccupation quoi léeg-léeg nit da am ay bor yoo xamante ne bor yi da koy tere am concentration. voilà. xam nga léeg-léeg nga nekk léeg-léeg nga julli ba mu yàgg mu dem ci. waaw léeg-léeg nga tëdd fanaanoo ndékki xale yi. mais loolu dafa metti. moo tax imam bi ba ma ko laajee mais imam fecc musique fecc gars yi ne dañ ko araamal ak yooyu ma ne waaw mais boo fanaanewul ndékki xëy suba julli fajar ba pare di doxante di xalaat fooy jëlee dépense nit ñëw nuyoo la ñaari junni rek romb la nga def ni muy ñaari junni nga dóor pooj waaw pooj boobu araam na wala amu ne mu araamul de kooku cant la ndeysaan la boobu. loolu am na solo loolu am na solo dégg wax ji loolu am na solo li boo ñëwee si troisième point bi waaw comme ça ñu tourné si monde politique comme ça mën a xam luy politique ak loolu tax a jóg ak yooyu loolu politique ak rôle politicien. ça c'est vrai waaw Sénégal dafa mel ni nag politicien moo fi gën a ëpp ko politique politicien. mooy ñiy dundee politique ñi ko def métier di ko def métier. parce que politique ak sëriñ ñoo yam duñ métier déedéet politique ak sëriñ ñoo yam duñu métier c'est de l'art de vivre c'est de servir ton Seigneur waaw politique c'est occuper l'affaire de la cité non loolu mooy politique léegi yow booru da nga amel bor société bi quoi parce que communauté da nga amel bor communauté bi parce que boo juddoo communauté bi def li muy def ci yow boo demee ba nekk mag ba tekki ba sant da ngaa war a contribuer ci développement communautaire bi quoi loolu mooy politique quoi comprendre ñun dimension boobu lañ toll moo tax ñu créer Yeslu pour participer ci développement communautaire loolu la te dañuy gis ni aussi Sénégal dafa am lu dangereux lu fi am muy ñi nga xamante ni ci politique bi la ñuy nekk ci diir bu gàtt même pas benn mandat ñu romb la ak ñu tabaxal kër guy jar 1 milliard li la romb wax oto biy jar 100 millions. du wér nga wax. ci benn mandat. ñoo xamante ni 5 ans yi boo boolee seen salaire ak seen prime yëpp mënul def loolu. loolu fu ñu jëlee xaalis boobu. ñu ko jëlee. xaalis dëkk bi. ay sàcc lañ. xaalis dëkk bi ñu ko jëlee rek. ay sàcc la. ay criminel lañ ay sàcc lañ. logique sax quoi rafetul quoi. vraiment rafetul. rafetul quoi. loolu dafa war a dakk quoi. hôpital yi da ngay dem amuñu ay scanner amuñu ay laboratoire de sanguin. dialyse cancérigène yi. comprendre nga rajo yi da ngay fay. scanner yi da ngay fay. ambulance yi lay yóbbu hôpital à hôpital da ngay fay. lépp kay da ngay fay. mais loolu ba pare politiciens yi jël xaalis bi dëkk bi di ko tasaare ci di ko séddoo di ko tasaare pour ñu fal leen ñii di am ay caisse noire fii président am caisse noire président assemblée am caisse noire tu vois ñuy fay ay directeur de société ay 15 millions 14 millions tu vois yooyu rafetul ci dëkk bu sous-développé comme Sénégal ay train de vie yoo xamante ni c'est extraordinaire gouvernement bi bu ñu la rombeek seen oto yi da nga naan fii est-ce que c'est des pays développés ou non ay Toyota Land Cruiser lañ koy tuddee xaw ma seen Toyota yu mag yooyu nga xamante ni ça coûte ay 200 millions ay 250 millions. xam nga boo ñu doon définir rek politique. mooy lan. politique mooy ni ma ko waxee nii léegi mooy que ni da nga judd ci dëkk bi def ci yow ba nga tekki ci dëkk bi war a delloo jukkal dëkk bi. judd ci dëkk bi tekki ci dëkk bi. wala liggéeyal dëkk bi.
mooy politique comprendre parce que tey jii société bi dafa am loo xamante ni dañ ko soxla dañu soxla sécurité te sécurité bu ñuy njëkk ni sécurité mooy sécurité alimentaire lekk ba suur naan mu maan di am dund bu doy sécurité sanitaire mooy gars yi bu ñu feebaree faju mën a faju te duñ sonn habitat mooy gars yi ku am kër yomb ba pare wëlbatiku am sécurité am jàmm ba pare nga wëlbatiku am njàng bu baax boo xamante ni dañuy former xale yi jàngal leen ay métier bi ñu leen jàngalee métier ba pare créer leen ay financement yoo xamante ni ku ci bëgg liggéey ñu financer leen accompagner la nga mën a liggéey ak ay barabu liggéey parce que société mooy créer liggéey kon juróom yi mooy téye mooy saayir bi politique mooy téye réew te ci li ñuy basé wu ngir def loolu mooy ci ressource dëkk bi ak compétence waa dëkk bi ci loolu la ñu war a basé wu pour assurer loolu. compétence waa dëkk. waaw léegi état moom dafa war a encadrer waa dëkk bi ba pare protéger ressource dëkk bi ba mu des ci dëkk bi. loolu mooy rôle état parce que état dañ la ko yow yaa ñuy sàmmal sunu alal. ba mu jariñ ñu. te fii dafa mel ni sens contraire bi moo fi am. ressource dëkk bi dañ koy dégg rek mais gisuñu ko. gisuñu ko waaw vraiment. mais nag jot nañu changer carte gi quoi c'est pas compliqué ah. fii ci Sénégal yaakaar nga ne carte gi mën nañ ko changer. du yomb parce que man damay jàpp ni Sénégal ba léegi moomaguñ ko Sénégalais yi moomaguñ ko France moo ci teg loxo. parce que les pactes coloniaux. pour ñu mën a am soi-disant indépendance. pacte boobu fii ak dindiwuñu ko. duñu mën a libéré wu parce que France moo ñuy jiitu ci suñuy ressources. waaw école bi tamit foofu ñu soppi ko. parce que école bi yaa nga parents d'élèves yi dañu sonn parce que da ngay nekk jullit am sa doom. nga bëgg mu am àdduna am àllaaxira mu nga war ko mën a mu jàng école jàng alxuraan. mais yow day obligé que ngay fay ñaari école en même temps. loolu dafa diis. pourquoi duñu créer benn école boo xamante ni day boole ñaari science yëpp. comme ça bu ko defee parce que état mooy kilifa ñëpp en quelque sorte. état moo war a fekk ci parents pour ñu mën a yombalal parents yi. ñu créer école boo xamante ni dëppoo na ak li ñuy dund. xam nga mais école Sénégal bi dëppoo ak réalité bi ñuy dund te dafay créer sax sous-développement. parce que boo jëlee nit ki pendant 15 ans nga koy jàngal langue kese te langue boobu mënu ko pratiquer fenn. su boobaa da nga ko tardel. pare nga koy jox ay diplôme di ci teg. nga koy jox ay diplôme boo xamante ni làkk rek la mën a def mënul def leneen. te làkk bi nga ko jàngal bu jénnee zone francophone bi mënatu ko exploiter. limité nga ko. non nga jël tey ji ci wàllu arabe bi. loo jàng diine loo am diplôme ci wàllu arab munoo nekk Sénégal lu weesu ustaas. lu wér nga wax moo tax nag ustaas doon liggéey la. doon ustaas doon sëriñ doon liggéey. non ustaas enseignant la moo tax ustaas yi ku ci am possibilité li ngay def mooy ubbi sa école privée wala sa internat wala sa daara. te la nga nekk tradipraticien. wala nga nekk. lii doonu léegi nag yow. ñaari système jàng yëpp day créer sous-développement. ça c'est vrai. comprends nga benn amu ci issue. dëgg la. mais bu ñu nax suñu bopp nañu réformer système d'éducation bi. d'accord. donc politiciens yi ñun Sénégal depuis l'indépendance ba tey ji amuñu président amuñu leader ah bon. waaw. ñi fi jaar ñëpp ay préfet lañ France lañ fi nekkal. mais tey boo xoolee li nga définir sànq politique. léegi ñi nga xam ñoo koy exercer par exemple ay nos gouvernants suñuy président suñuy ministre ak député ak ñooñu ñooñu kon tey noonu leen di mën a définir suñu jëmm yooyu maanaam personnes yooyu taxaw di ko exercer noonu tooy noo leen mën a définir. ay représentants France lañ. comme ñoom xanaa liñ jàng jariñu leen dara. ñu jàng pour seen bopp la ñoom nañ tekki seen i mbokk tekki rek seen yoon nekkul ci li ci des sax. donc ils ont trahi. yaa ko wax de. mën nga koy bàyyee de. non xam nga trahison bi fi ñu yor mooy
parce que ñun dañoo prêter serment. xam nga tey nit ki nga waat ne devant la nation sénégalaise ak yooyu. fan la ñu waatee. si ñoom li seen